landabutv.com di fessel bepp doxinu mbotay gënama jëme réew mi ci kanam bu len passé abonné ci chaîne bi tangen beus kolos notification bi ngir jot yeneeni vidéo yu gëna tar. Je suis là. C'est aram ki na bu ki na bu degam law la ci ki ñaar sabu bu ko da ngay bula ki tubarka ne ma ko fo da ngay bula ki lañ ci la ba ci ton bu tu ñe bar sa xay eh tubarka la ma sha Allah degal ni waw neena li lay tax la jamm ko ci mom la ko ne ko jawar tu bil furqani rabbi al muin e way na ma la tu nastu ya wa sa sax tu lay ina akhatu min dunya wa sada lil jina wa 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 li sabu Fuka ñaar fuka ñeent fuka ñeent fuka ñeent ci ko la gëram fuka juroom ben fuka juroom ben ci ko la gënum ci kërëm fuka juroom ñett fuka
Moi, je suis là pour.
Yeah.
ay wa ko bëgna la yalla ne ngay ni len yëngal gël gëm ba ko sama waji roy du noro way ni yëngal gël gëm bu yaay bu sa balo roy du noro fi way ni yëngal gël gëm seri tax ma ci yow roy du noro fi yëngal gël gëm mu jaral na nga tax na lo xey dajje taju len pa fi ñan dama koy bëgge ni ci do fi nga ci do ma ge fi nga ma ge sey fi nga sey wa wa fa ko mu jaral na nga tax na lo xey mbeke wa ñom ñoy yar nit mu téggé ci yoon bi nga xamné mom lañ bëgg mu téggé fa tay buñu judd won fekk suñuy maam yi nga xamné ño nekk ci kër bi fekk suñu nijaay yi nga xamné ño nekk ci kër bi ñu nekk ay wuy wala ñu nekk ay fakh man su boba ñun mom lañu doon buñu saña bañ ndax bidel bu doon am def la sañ bay xey dañu ñew fekk fi ab fay bo xamné fami bawal bawal lañ té kenn ku ci nekk xamna né bawal bawal am jom nango liggey lañ koy xamé suñu mam gi nekk ci biir nga xamné dañ ko bëgg rek yalla tax ndax nuñu mel mom la duma nuñu ba tay ci salle bi ci ñu am jom ci problème jang ak liggey japp nañu door ñu ba tay ci salle bi ndax ñi dañ jang wala ñu wutu jom ngir mëna dem liggey kon tay bu ñu tollé fi yoon lañu ñëw taxaw fi ci bigi bi wax ko ba aduna bëpp xamné amuñu kudul ñom ñom rek la ñam man ak Omar mi nga xamna ñoo bokk ben nday ne ci kër bi amuñu kenn kudul mom suñu mam lañ am suñu nijaay lañ am japp ñu ñam ndax ñu mel ñom ñoo tax ñun ñu mel non buñu jangé alquran ñom ñoo tax Omar mi sama rek demb la kamil bi jeex fi ci neeg bi dem mom dang koy jang ñun lo rek lañuy liggé dem liggéey jang mom lañu yaré nday sar mi nga xamné mom bang mom ay morom lañu sama rakku yaalla ñoo jangano defandu lepp bo gisé jëm ji muy dox rek nga xamné ki loolu diiné ak liggéey xamako kon ñi leen sant baax di leen gëreem di sant sama yumpa ñi nga xamné ñom ñi ngi ci kër gi ci aawo bi ñaarël bi ba ci ñettël bi ak ñentël bi wara ñëw ñi leen ci sant bu baax di leen ci gëreem di sant sama rakku yaay nogay sar mi nga xamné mom mo taxaw nek suñu yaay nek suñu lepp da mako sa sant sama ara sama rak aram bañ
ak ñi nga xamne ño nek ci kër gi yépp ki nga xamne nak mom moy daj depp gi so koy wax damay joy wala ma tek micro bi moy fat ñan am ji tok motax ma xamanté mom nga xamné marsal don ñew di jaay kuma xam xamné man planqué ma ci man bu dima fekk té marsal ba di jaay may jëndanté ak mom bi jëndanté ak mom ak jaayanté ak mom ba benn bis mu and faak fatña ci la sama xamanté ak mom ñew bu nek and ak man dé wax man may xalé bu nek mu nek gor bir bak serigne touba luy lek wax gor bu gisé yaay fan ni day ngang di wax dara jey faal mer ya bax ala mer bi yalla na jamm yaa jeelal ma sama sang jeel de mané ko jeelal ma sama sang bi jubo mi ci boole ak may mi ci melala nak no ko benn mi ci neegi yop sama sang ko reba ngi mok sama yaay la won gude ak beccu ba ngom mu difa ñew ci waxtan ci bari bari sama mi jang alcorane rek la xam ñi deglu fan ñan bu fekkon sante dañ koy tambali mu am fa yam fa mu yam la tambale jëm kaw sama digënté mak mom loolu yalla dogal té ñun am na ñu yaré duñu wax lu dëgg ci ñun té yalla xam na gëw yu bari bari am na té goor deful li waye man par la force la ndax suma ko deful duma don goor limma ji suma ko deful duma don goor fepp fo xamne nit da fay jappale nit yaay da fay jappale doom fan ni ngi fay jappale man fepp fo xamne yaay da fay taxaw doom rek man ni ma fay jappale man waxuma ay jëkkeer ak jabar digënté yaay ak doom fofu lay waxé lepp lo xamne rek japp na soko defé man ma contane ni ngi koy def guddii ak bëcëk sagal ma figil ma ken xamul luma am ak luma ñak ndax mom man bo joxone ñaar sax bu mu gënë 1000 francs lay gënë ci kër kon ñu koy sant bax diko gëreum di ñaan ci ki nga xamne mom lañu tuddu doom joju muy serigne baram mbacke imu serigne atex mu cheikh awa balla yalla agale yene yep di sant bax suñu yaay abdoulam nga xamne mok sama yaay sam dek dimanche lañu won bis doxo fi ak netu lako aja yaay bo jëre ngeen ko sa taxaway yalla fi yag yalla nga yag ci passam
Jalo nare, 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 jalo nare
Ewa inya
na da ci na lo xey mbacke abo ci abo sar yow abo lo do wala sen do ci ginaaw ba joxala da ya ay salam ya akala mo ni ko ya ay salam ya ay akay ci na ma jak yow mo ni ya ndaan gay mo ko sama dom ni nga xamantene sama def ko mom la bi jete ci bi jete sama ñuma da tagal wo ma sey ay ba ko fi am ko bu borode agi an jaxat ni am ko bu borode da ko lu ko do mu diya den na ci pisu ba ki tan na ci pisu ba ak da ke bal ak da to bal mani xolal ñun yeen rek tanu sax jox nañ ko ko jox nañ ko borode jox nañ ko bu borode jox nañ ko bu diya jox nañ ko bu diya rek ak jox nañ ko pisu ba jox nañ ko pisu ba Swear I won't forget this. Why do I regret this? In my mind, reckless thoughts are feeling endless. Sitting up, I'm breathless. Anxiety's infectious. I feel. Numbe la tudu numbe ñang numbe nek mak ci fañang wa tay lan la yeb tay bi len terele tay ah contane wax deug yalla contane nañ suñu xol sedd na ci cheikh cheikh dal mom mënuñu ko fay cheikh sagal nañu wax deug yalla sutural nañu taxna suñuy non yeb deug yalla duñ nu re fañang mom mënta fay cheikh ndax li olof ndjay nan ñi won ñi newon dina am ñi néwon du fi am wax dëgg yàlla Cheikh defar na ba mu baax mayul noonu lu ñu reetaane sagal na fàññang sutural na fàññang bëgg na fàññang yërëm na fàññang wax dëgg yàlla kenn mënu koo fay Cheikh lewet na Cheikh bari na jàmm Cheikh kenn xamul lu ko naqare ak lu ko neex muñal na fàññang fàññang daal mënta fay Cheikh ñun mbokki fàññang it mënuñoo fay Cheikh ndax nii mu ko defal ci bisam bii tey ku ne bëgg na ko ko defal sa rag wala ku ne bëgg na ko ko defal sa doom wax dëgg yàlla ñun Cheikh mënuñu koo fay xanaa nag di ñaan yàlla na ko yàlla bàyyeeg fàññag ba ñu soxaloo ne asamaan ak suuf ñu dundoo dund ba seen doom ju góor ji di leen yóbbu màgg ci barke Seydina Mohamed ñu ngi sant waa kër gi yépp nag di sant Soda Fay di sant May Fay di sant ñëpp tout ku maanaam ku lim da ngay juum njóob bàyyiwuñu kenn ñoom ñoo dooleel fàññag ñoo jàppale fàññag di sant suñu yaay di ko ñaanal moom it yàlla nañ koy teeru yoonu màkka ci barke Cheikhul Khadim moom it kenn mënu koo fay wax dëgg yàlla sant nañ bu baax a baax a baax a baax. Sëy bi barkeel yàlla may ñu fan wu gudd ak wér gu yaram Cheikh moom mënuma koo fay ndax li mu wax léegi nii rek sëyam ak fàññang sëyam ak fàññang marché la soqi ko. Man mii la fekk may jaay ca marché ba dëgg la mu gis fàññang mii na ma meer sa doom ji dama koo bëgg ma ne ko soo ko bëggee de da ngay def farata ñëwul ba ca kër ga boo ñëwee ba ca kër ga bu soobee yàlla fekk fa ekkile fa naa la may soxla ba ma ko waxee loolu ñaari fan lañ ca teg mu yebal yaayam mu ñëw yaayam ja ca àjjana ba yaayam ñëwee ñu wax weer lañ ci teg ma may ko fàññang na ko jëlal sa soxla nga yóbbu laajuma la dara nii la seen sëy demee boobu ba léegi nag mu ànd ak ngor bëgg fàññang lool yërëm fàññang nag xoolul lenn ci fàññang lu ko fàññang def rek Cheikh lu ko fàññang def rek neex na ko waaw ñu koy ñaanal nag fan wu gudd ak wérgu yaram di ko ñaanal nag xéewal goo xam ne nii dina ko mën a yore soxnaam si ci barke Sëñ Fallou Mbacke ak sama sët bi yow it yàlla may ko gudd fan moom itam ba ma yóbbu màkka ci barke Sëñ Fallou. Amin yaay booy billaay li sama yaay wax lépp la na wax fàññang nag ku ko fay borom moom barki Serigne Saliou doo mer ndax fàññang bëgg na ay jabaram fàññang moo ñu teree xolam namuñu daray jëkkër ndax fàññang lu nu bëgg mu defal ñu ko
bala suñu jëkër yi diñu défal dara mom moy ñëk taxaw défal la ñu bu baax suñu bop mo ci gën suñu yi dañuy ñëwa sax ay yéré bëggul jabaram non touré ma ngi koy ñaanal nak yalla nako yalla défal jamm défal ko jëkëram gi yalla jappalé leen ñom ñaan ñëpp lo rek lay ñaan. Ok dala nga production ndong ñu ngi lay délo nuyu bi di la ziaré bu baax baax di woné suñu mbékté ak suñu contenté ci li nga xamné mom mo fi jall ni di ngénd suñu dom waye taral suñu jabar ndax yalla xamna né suñu xol dafa sedd dañu contane bu baax baax ndax dañu gis lu kawé suñu ñor tay xarit di ñew nañ soppé ñew nañ am di jammé ñew nañ mom itam ay mbokam kën dess ñepp ñew nañ def ay trang def ay xéewal té ñepp ñu ngi leen di sante di leen gërëm di jital ci sante bi ak jaar bi ak nuyo bi sama serigne Barra Mbacké ñu serigne Atex mu xéxo balla ñu koy jaar bu baax baax diko ñaanal fa nu gudd ak gëram ni loolu lañ koy ñaanal le suñu mam ji nga xamne mo fi nekk muy Baye Boussar ak suñu nijaay ji nga xamne mom mo fi nekk muy Fallou Sar ak njabootam yépp ak ñepp bo leen tuddé ñoñu rek danaka tuddu nga ñepp li nak mom contane nañ ci bu baax bëgg nañ ci bu baax waye lepp ki la ndax li tax mané lepp ki la moy taxaw na taxawayu yaay taxaw na taxawayu jabar kon lepp mom la ñu ngi koy sante bu baax diko gërëm di sante ay mbokam di sante Baye Diack ñang mi nga xamne mom moy suñu kilifa moy suñu papa di sante Baye Saliou Gueye ak wa njabotam yépp ndax ñom ñépp tew nañ fi té def nañ fi lu kawé fi ñor sama rak yi njaxat ñom ñepp ñu ngi leen di sante bu baax di leen gërëm di sante bu baax Aram Mbacke sama xarit ak borom kërëm Galas Diop ak yaayam ak baayam ñepp ñu ngi leen di sante bu baax di leen gërëm ku lim di nga joom wala do matalé waye ñi ngi sante ñepp di gërëm ñepp di xamal ñepp neen contane nañ yalla xamna ne gis nañ taxaway bi gis nañ it aussi téway bek jappali bek lepp gis nañ ko suñu yaay Nogoy Sar nak mom kenn demul mu dess mom sante nañ ko bu baax gërëm nañ ko bu baax baax gis nañ ñam ñu taxaw so da fay mi nga xamne mom moy aaw kër gi gis nañ ñim taxawé ci bës bi mam Diara Sar sama yaay Ndey Sar Awa Sar May Fay ñepp gërëm nañ leen ba ci sama rak Omar ba ak soxnam Boussa Fall Cheikhou Na Sar Ibrahim Diouf Baye Modou ñum ñepp kër gërëm nañ leen sante nañ leen vraiment seen taxaway ci bës bi ñu ñepp gis nañ ko sante nañ baax gërëm nañ ñepp machallah diko ñaanal fanu guddu ak wër gi yaram aaju ju faju fanu guddé rek yaakaar naane fep fu bayam tégon tankam tek tankam dina fa tek tankam ñi ngi koy ñaanal bu baax suñu borom guddal aw fanam wëral ay cërem ba yaakaar yi ñu am ci mom yépp suñu borom matalé ko barke Cheikhoul Khadim di sante bu baax Dalanga bu production ndonga ndjay action comme niñ ko waxol man ak Lasga sante nañ leen ndax bis bi taxawé nañ ci taxaway wo xamné ñun kawé na suñu ndort té non rek lañ ko raan défé ci sama taw la ko tambalé ba neug ni mi ngi koy def kon nak sant nañ ko bu baax gëreem nañ ko di ñaanal soda aw bu gëreem ñi ngi lay contané gis nañ yobanté yek yépp ñi ngi lay contané bu baax baax di la sant di la gëreem vraiment contané nañ bu baax baax ci yow dala nga bu nak sid la bo xamné képp ko xamné rek bëgg nga xol lu neex dawal nga abonné fa ndax suñu sit la bo xamné actualité ci lay dox lepp lo xamné rek mi ngi jarign askan bi su wax ngone guddé ak bëcëk mi ngi cey dox té amna produit yu bëss yo xamné Cheikh Noble mom moko jué ak wa groupam mbour nañ ko xaar ci li nga xamné mom moy Dalanga bu TV insha Allah rabbi ci janvier bi dañ ko démarrer bu soor yalla acca yaay wu ah contane rek sama xol sédd contane na trop wax deug yalla waaw trop sama xol sedd na trop wax deug yalla contane na trop tay mo hmm ñu gis tay wa kon bi ñepp jox taxaw japp ci lesu man nga leen di wax wa kon bi ma leen di sante sama mbokk wa kër gi ñom ñepp ma leen sante leen gërëm gis na seen taxaway bu baaxa baax aw ma seen fay ma leen sante ñom ñepp hmm ñu gis wa kër gi tay ñëkk la aw ma say tanka aw ma wa mi ngi non samay ndiek ak samay goro ñom ñep ma leen sant di leen gërëm ñom ñoo baax rek
Sodou Diop. Sama goro bu baax la, sama mam la, sama goro la. Dañuy toñante lepp. Waaw. Lay ñu gis Cheikh ñew defal ak ranga. Waaw, bis bi yépp ma sha Allah. Ñepp contane nak. Sante lekk gi doyna nan gi doyna. Lepp ñu gis Cheikh rek. Lan ngay wax Cheikh? Cheikh mom ma ngi koy sante diko gëlam. Wax dëgg yaa rëccuma luma doon duggee ci moom. Mu duggee ci moom ba tey amuluma naqari. Lu ma bëgg la bëgg, lu ma neex neex na ko, lu ma naqari naqari na ko. Amu fayam daal. Maa ngi ñaan yàlla bàyyi ñu, bu ma suul ma wala ma suur ko. Yàlla na yeex, loolu laay ñaan. Waaw, sama yaay tamit maa ngi koy sant di ko gërëm, ñëw na sagal ma samay mbokk. Def lu mu mën ak lu mu mënul ñëpp. Maa ngi koy sant di ko gërëm, sonn na trop. Sama papa tamit maa ngi koy sant di ko gërëm, ñëw na taxaw ma. Maa ngi koy sant moom bu baax a baax moom tamit. Ak samay xarit, waaw ñoom ñëpp ñëw nañ. Ñu jugee Mbacke, ñu jugee suñu koñ. Ñëw rek ngir man yendoog man ba guddi. Wax dëgg yàlla, amuma seen fay ñoom tamit. Maa leen sant bu baax a baax. Sama xaddu jëkkëri, waaw ñoom ñëpp maa leen sant, ñoom ñëpp gis naa leen ak nañ taxaw, maa leen sant di leen gërëm. Bébé bi maa ngi koy ñaanal mu dund ba yóbbu papaam màkka, yóbbu ma màkka. Yàlla bàyyi ko suñu kanam waaw. Solo maa ngi koy dégg lu fasiyene koo jëfee rek. Ok lan ngay waaye Cheikh ñu dem tàggatoo bàyyi bàyyi. Ay wa mu gaaw waay. Da nga waayal ah ya ah. Beneen boo ko waayee ñu dem. Maa de. Waaw boo ko waayee rek ma dem. Cheikh Noble sama yëf la. Du ma ko orange mané, du ma ko weef, sama yëf la. Ok néew ni bye bye. Bye bye. I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops beating. Landabutv.com di fassal bépp doxinu mbootaay gu na ma jëme réew mi ca kanam. Bu leen fàtte abonné ci seen bi, tangeen bës kolosu notification bi ngir jot yeneeni vidéo yu gën a taaru.